ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Bikin Dakar yaay tooñ Demba de. yaa bëgg de génn naka la. Demba. Demba ñaaw nga nag. commandé na la. commandé na la commandé na la. lan ñaawaay bi. kan la wax yow. suba. si sabar bi laa ko soxla. dégg nga affaire yi fay dem léegi si kanam. waaw baax na. Malo Seras waaye yóbbu bosam bi. Demba amul. baax na. amagoo de. Demba moo doon nekk ci web bi. ama nekk ci web bi. ama sa bosam ngi fa presse bosam ngi fa presse. champion yi ñoo am yow amoo de. doo champion. doo champion. doo ndey champion doo tëb. lan moo doon dem. ah ci dafay liggéey dafay def luñ koy kii. non non waa léegi kon xaama xottil la xaama jëndal la léegi 3 mètres ñu def ko benn sama doom rek xam nga. waaw jeex moom ah. wala màggal bi xam naa ni su may ñëw lii loxo yi dugg bi fii laa koy daggee. ndax nga mën a lekk bu baax. paaru ma dafa tàng. dafa tàng. waaw doo woo gars yi safar gi. Demba woo gars yi si safar gi ñu ñëw. safar si nag da nga war a woote maam Thierno ne ko dégg naa naa jël. non woote moom bàyyi naa ah. ko woote laa mënul. man mooy woote damay juum. da ngay juum. mais woo gars yi ñu ñëw si safar si nag. ñu ñëw. fii Dakar dina woon. yaa ngi taxaw gars yaa ngi koy waajal de combat léegi mu taxaw de. Dakar avance ay wër. avance ngay wër. barki sëñ Fall. dem noobalee ko Touba. dem na ba léegi Touba. yow ñu koy tëgg si ngay bokk. mafia bi ñoo koy tëgg combat bi Mbapat. ah. kan moo ko jël. mu ne moo organisé lan. safar bi yow yaa organisé safar bi mais déggoo tey Pikine Dakar déggoo dafa ne jënd naa ay affaire jënd te anamu ay nag ak lépp ne mu indi na ko fa te gisuñu ko. ah yow lépp dina ñëw. vraiment ana bàyyi ki ngay faral. yow seytaane. yow mi yaa ma gën a nekk seytaane. ah yow da ngaa dem déclaré safar. wax nga gars yi safar. wax naa leen ko ñu ne ay nii. am
am na ceebu jën am na suluxu mbaxal am na mbaxal am na dëgin am na ceebu yàpp wala mbaxalu yàpp foofu jën dugub la waaw soxla wu ñu ko lépp yàpp bernel lépp yàpp la teel nga bàyyi ji démb fu mu jëm nii Waalo Couture Waalo Couture la Waalo Couture daa tëju tëju acca ki am ñu ko say avance yow yaa ngi wut avance bu ne Youssou Ndiaye ñeme woo ko wax dara taxos taxos da dem vidéo bi wala seetaan li mu wax démb ñeme woo ko wax ah am jiw taxos du ko jaarale yoon nga taxos du ko jaarale yoon Waalo Couture lañu ah cey siyaata te bëggee cum cey loolu donc fii la démb di laqatu see di ñëw moo nandal fii de kër yu baax yi démb waaw sa waajee ngi de aca Waalo Couture Waalo Couture ngi Abdou Diouf barki Sëñ Bamba waaw bi jaay na ko Pokola TV benn kii moo ko jënd loolu la mooy jaay benn paa mburit moo ko jënd ko war a yóbbu sa màggal gi da ngay ne si màggal autorise tey Moussa dama ànd ak Pokola TV Pokola TV instant yi xam nga ni ñu ngi si safar gi vendredi inchallah vendredi instant yi ñu bëgguñu lu dul mu de balaa ngaa wax dama may wax mu de fii laa doon ñëwal ma ñëwaloo ma déglu ma rek déglu ma dama déglu moo tax déglu waaw ñëwal nga ma yére bi dugul démb yaa ngi yàq dellu Waalo Couture de noppi le yow da ngay jëlee mesure tey suba nga ñëw yokk ah nga ñëwal dañ ma koy jëlee mesure tey yow loolu noppi yow nga ñëwal ma comparé ma foog ne sax ak jàmp di ngand moom laa ko bëgg yooyu moom du xat moom laa ko bëgg yéen nee na ah tuwe bi maa xam xanaa ka laa koy may doomu jiina bu dëkk tënk waa léegi yow est-ce que du la ñëwal baylaat yi ngand yi nga xam ne yow gis naa bu nga saloon baylaat bu ngand boobu est-ce que du la ñëwal yooyu yaa tax xara ji bu mel nii damay jënd loxo yi ni nga tagal ma ko dafa ma ko caay pël yooyu yu gàtt yu yëm fii day dox muy gunna yooyu noonu laa dégg instant yi Waalo instant yi temps bi dañuy xot lii xam la leen si bëgg jëm poudre benn sabadoor mu yegg ba fii rek bu wàcc loxo yi léegi xamul waaw xamul sa turki jaare merci tey moo dégg moo moom benn bi Pikine Dakar moo moom benn bi Malo Seras surprise lañ ko defal soxna si moo ne ñëwalal lii Malo Seras wax dëgg yàlla kooku day suñu lépp loolu moom dëgg la waaw kooku moom day suñu lépp sibiri ngeen koy defal Aliou bu ko vidéo après mu dugal ko moom bu ko gisee du xool sibiri waaw loolu waaw kii xelam bi dafa kii surprise kenn du ko wane dañ koy dagg loolu dañ koy dégg ñaata mètre koy doole kon man bu ko bëgg kii ñaata mètre moom dañ ko bëgg a ñëwal Turki Ndiaye ko bëgg a jënd kii xam nga mooy sew lii moom mooy loolu waaw am bu toll nii dina baax man 4 mètres laa am de waaw dem ko la de mooy yëpp ñu ñëpp daan 3 mètres am 4 mètres 3 mètres bu am kii da nga koy jëlal mesure tey suba mu yokk waaw 3 mètres kii pàcc yi nga ko war a ñawal bu rëy ak t-shirt bu rëy loolu ma xaalis dem santal yàlla de xam yàlla du mu gën a bañ ko ko dul sant santal yàlla foo ay xaalis am ngay nit patron moo ngëre waaw seen atelier wa ngi ne fee lay liggéeyee fee lay defaree ay lal déggu ma non mënu ko de ren sponsor yi nag moom dañ ko si bëgg a woo dépp da si bokk da boyo dëkk bu ñu màggalee ba pare combat bi événement bu mag lay tëgg biir Pikine booy bi jigéen mi dinaa ñëw waaw booy bi ñoom ñaar ñooy bëri spécial pour Pikine loolu grand combat laay bëri lan wala ko mulu ngeen bàyyi nga ne grand combat laay bëri wala ko mulu ngeen bàyyi mais Tokos bi moo nekk gum premier combat am nga bëgg a ñëw rek bëraloo ko grand combat day yomb mais adversaire bi mu am la man la wala gaa fàtte waaw yow la dem ba national waaw dem sur dem Touba lekk ba pare bu ñëwee fii nii du mën a moo tax mu lay commandé yére boo xam ne fii day am aération baat bi tamit day yaatu naka moom da ngay jëlee mesure tey suba mu yokk mu yokk loolu fu muy duggee may nga lay lekk ci lépp lay lekk may nga am pomme de terre bu baxal kii am lu mu bañ yow pomme de terre bu baxal lay lekk awa laa lay indi nga jël si moom mesure
kat. Babacar Baldé. Ama ngay indi pour mu jël mesure si yow. pour Babacar ba xam la ma jaaxal Babacar Baldé bu ma ko ñëwalee day ñëw normal. booy dem moo naqaree ñëwal. Babacar bokkul. kii day yokk tugune la tugune. mais tugune boo xam day yokk chaque heure. chaque heure. léegi dama njool sax. kan moo njool. man. te mosoo njool. Aliou Magal bi ni muy daw yow fay dal. man xamoo ko ma ne ñu ma woo dal moom bëri na. bëri na bi ngay laajte de. kala. Samba Ndour. demoo. ah dem ba lekk bay nelaw. loolu magal la. fan la. naa dem magal di lekk bay nelaw. ankay amal magal boo nelaw boo lekk ba tëdd. boobu sama tax magal daa di da ngaa lekk ba sonn. asaw mariage. lekk gi ngay wàññi yu sedd wàññi màdd. ah yow ko àndal magal. ah da ñu lonko nga dem. waaw nag demal ak boo àndaloo état bi Macky Sall génne na lu bees tax ku fay lu seer yow la neex. bis climatisé. ah. Sonko. damaa juum non 2500. bàyyi leen Macky Sall fàtte leen ko. Bassirou Diomaye Faye moo xew. indi na bis nag bis yoo xam ne ay clim la. tout 4000 tout 3000. 2500. te ñiy daw nañ def nang clim. te militaires yi ñoo koy dawal. te militaire yi ñoo koy dawal. mais ñiy tegu si télé bi nañ daw nang yegg si jàmm nang amul ñëkkante amul bi moo gën a gaaw bi amul bi moo gën a gaaw bi message boobu laa bëgg nga lancer. ñuy daal si tali bi daw leen nank. tempo la jarul yàqam. lu mu guddi Touba. bilaay wallaay lu mu bëccëg Touba. lu mu ngoon ñii feebar Touba. ci wax na ko. ñii nee na dee dem feebar dem. kon nag tempo rek. ñu ñëpp ay yegg. Touba. waaw. li dem seeti sëñ bi rek dara du la daal. léegi yow maa yow ñooy am. man saa yi confirmé gu ma. war na la am na ku ko invité mu nëbb la ko. Pikine kii war na la waxoon naa la ko. non war na waaye démb du ma sama morom. ah seytaane nga naan da nga réew. wax ni dëgg la da nga teel a yegg succès yow dañ laa invité loo. dëgg la. yow lan moo doon traité ñu ñëw sa saak ñu ànd maa yow ba Touba màggali maa yow maggax magg. dëgg la fu ngay dal. gars yi fu ngay dal amul génn. waaye toog leen. da ngay dugg si ville bi wax na dëgg da ngay nangu dugg biir Touba yow tamit Pikine Dakar. yow maa ngi biir Touba fan la. maa ngi Bofène. Bofène. waaw gis na Bofène porte ba la porte ba. di nga bëgg a génn gis nit mu tëla. dañuy teel a tëdd 20h ñëpp tëdd. donc kii damay bëgg bu demee Touba kenn dootul màggali ñëpp moom dañ koy seetaan dama bëgg loolu. dama ko bëgg a teg foo xam ni bu xar dee rek. beneen ñëw kii dafa bëgg siyaare ma kii dafa bëgg siyaare si Ma Ibrahima dem sëñ Abdou Karim. loolu yëpp bu benn yoon la naa ànd ak moom dem. waaw man mën naa ànd ak loolu moom il faut ñu wut benn camion yoo xam ne dañ ciy teg mbërëb bi dem. ñu teg benn camion mën a dem. léegi yow mii sa jëmm rek. billaay am na koo xam bu la seetaanee mën na la luweel oto wala mu àll oto ba dem Touba ba nga ñëw nga may wax waxu moto yaa xeeb sa bopp. yàlla lu mu wax nit loo am moom ngay doyloo. waaw loo amul bu ko doyloo. mais am na ñu la bëgg mën la ko defal mais am na ñu la bëgg mën la bëgg. da ngay wax booy wax da ngay wax sa xel bañ a wax ak sa làmmiñ dégg nga nit booy wax da ngay wax ak sa xel bañ a wax sa làmmiñ. yàlla nee na loo am loo ngay doyloo man li ma am laa wax de. lu mën a jox oto tamit nga jox ma oto. bu ko mënul jox nag maa ngi sant yàlla waaye du ma nekk fii naa leen jox leen ma oto. Demba xam nga man dama yor loo xam ni dafa gajaf man sa màggal dama doon yóbbu loo xam ni état lay nekk. loo xam ni machine dëgg la war man Pikine Dakar waratuma dawal foo xam ni damay dawal di sauver di paan man dépassé naa niveau boobu.